Ousmane Sonko ginnaaw bi mu wootee Dakar Arena ak waa partem bii di Pastef mu fees dell. avant loolu Ousmane Sonko waxoon ni patriote bu nekk na joxe 1000 francs ngir ñu waajale ko campagne yi. samedi jot ñu dem Dakar Arena. mbooloo mi nag jóge fu ne ci Sénégal. bëri woon na ay nit lool. lu ñu mësul gis nag mooy ab meeting boo xamante ni ku ñëw da ngay dagg billet boobu nag moom moo nekk sa participation bi nga war a participer pour ñu waajale ko campagne législative yi nga xamante ni le 17 novembre la. moom Sonko nag mu yëkkati fa ay kàddu. bokk na ci kàddu yi rendre hommage martyrs yi mooy ñi nga xamante ni ñoo faatu woon ci manifestation yi muy jamono yi nga xamante ni mu ngi opposé wu. xamal famille ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ku nekk dina am ay ndàmpaay yu mu leen jox. Bakel muy débordement fleuve bu fa am aussi tamit mu ni waa Bakel manqué wuñu dara ndax yóbbu nañ fa 8 milliards ngir dimbalee ko askan wa fa nekk. teg si tamit nee na jeunesse bi bu kenn demati ci gaal gi nañu toog xam ni réew mi dina neex lépp dina fi am. teg si tamit ni corruption moom day jeex Sénégal. teg si ni tamit ñoom fi ñu jaar ak Macky Sall. ku foog ni mën nga faa jaar ak ñun yaa ngi nax sa bopp. xëy na Bougane lay wax ndax Bougane ci moment boobu moom mi nga doon dem Bakel. gendarme yi def ko comme ni ñu defoon Ousmane Sonko suñ ko mosaan woo mu bëgg a jaar ci yoon bi ñu ne ko doo fi jaar ba gis ngeen niñ ko daan def dañ ko daan jaay doole génn ko. Bougane nag tey loolu la ko gendarmerie yu Bakel yi def. ñu ngi ciy ñëw léegi def ci benn vidéo mais en tout cas Arena ba feesoon na dell. Ousmane Sonko ñi ko bëgg ñi ko gëm ñi nga xamante ni ñu ngi koy topp tey dem nañ ni ñu ko ñun ñoo la bëgg jël suñu alal jox la ko amuñu ci dara lu ñu ci rëccu. loolu moom kenn mënu ci dara. moom Sonko ñu ngi koy xaar ci réew mi mais jamono ji moom réew mi metti na trop dëgër na ci gars yi.